yoon wi gën te mës a yaakaar ne tamit ci ngëm-ngëmam ba boo ko dégloo da ngay defee ne suba war nañoo mën a appliquer maanaam chariatul islamiyya ci dans le monde entier parce que ngëm-ngëm boobu la doon doxe courage boobu la doon jox képp ku koy déglu nekkoon nit koo xam ne tamit lim découvrir woon ci xeeti xam-xam ak xeeti langue dafa bari dama koy wax toujours ne moom ak Cheikh Mouhidine Samba Diallo bari na l'islam dañ leen a bari léew looloo tax dem ngi metti ndax bari nañ ay imam gaa bari nañ ay sëriñ gaa bari nañ ay sëriñ daara gaa bari nañ ay waxtaankat waaye ku dajale woon lim dajale ba noppi amoon fit wi mu am ba noppi amoon courage jóg di ko dox ndax ñun am nañ ay boroomi xam-xam waaye ñu ci bëree bëri dañoo yaakaar ne seen xam-xam bi maanaam wax ci diine rek la war a yem maanaam amuñu yëg-yëgu ne dañoo war a wax ci àdduna ñu bëri am nañ ay kilifa yu bëri ci ay imaam ak yu mel noonu waaye jàpp nañ ne ñoom dañ leen a yeew ci sax imaam bi dañ naan daa noppi du wax moom de du génn nga toog ci benn ruq ñu nax la ba nga noppi nax la ba nga toog di seddoo dëkk bi di iskante waa dëkk bi te teewul doo ci sañ a wax fu mu toll naan moom sax daa noppi moom du wax dara moom du génn télé moom du def nangam bu ko defee PS yooyu yëpp nga xam ne àdduna da koy sànni nit ki yooyu yëpp imaam daf ko jéggi woon kon moom bëri léeguñ ko woon looloo taxoon xajoon na fii ci kaw suuf te itam di ko fàttalikoo bu baax rek moo xam si Sidi Lamine Niass waaw nga bokk seen su talaata bi ñu yeewoo ñu ne ñu Sidi Lamine Niass jóge na fi talaata bu mel noonu rek lañ amaat bi ñu yeewoo ñu ne ñu imaam jóge na fi mu nekk koo xam ne tamit li ko daloon ci wàllu kaso lépp dañ koy jàpp ay natt rek ndax Sëñ Tuubaa nekkoon na Bawal di jariñ waa Bawal waaye bi ko tubaab bi jëlsee am ak moom 33 ans ci la nekk njëriñul Afrique nekk njëriñul àdduna maanaam moo yaatal turam yaatalu daxawaam imaam tamit nekkoon na imaamam Kaolack daan njëriñ waa Kaolack bi ko tubaab bi jël bi ko tubaab bi sax laa mën a wax mooy tubaab bi ñuulee ko jël tëj ko 33 mois Sëñ Tuubaa 33 ans la tëdd moom 33 mois la tëdd bi mu ci jógee tamit ci la nekk imaamum Sénégal Sénégal yëpp découvrir ko xam ko kon yooyu tamit suñu borom lu mun loole la mu jógewaat ci àdduna itam ci weeru safar wi nga xam ne dafa nekk weeru Serigne Touba ci saaxir ak ci baatin kon nag loolu lépp dafa nekk ay tolloole yoo xam ne dafay nekk loo xam ne dafay rafetal njortu ci nit ki xam naa nag mu am lu ci mën a nekk buñ jaalee ba noppi lu ci am solo te tax ñuy wax mooy njàngat yi ñu ci mën a jëlee benn bu njëkk bi mooy dañuy wax fii ci Sénégal ñun xaw ma yàllaa ko waxam déet ci naan juróomi àttekat yow jël ñett ña sawara lañ jëm ñun waa Sénégal la koy wax waaye xam naa ne boo moytuwul juróomi journaliste yi yow jël fii ci Sénégal ñett ña sawara lañ jëm waaw ndax alxuraan daf na in jaakum faasixun bi naba'in fatabayyanoo waaye imaam man mii di wax ak yow mas na maa gëm ne imaam terroriste la waaw mas naa koo gëm te yow mii boo moytuwul gëm nga ko keneen ak keneen gëm na ko waaw biñ koy doog a jàpp ma déglu ci RFM dama koy wax sax ca bisu audience ba ñu ne daa yor ay téléphone yoo xam ne téléphone satellite la ñu fekk 8 millions d'euros 8 millions dollars ci biir néegam ak ay armes kooku kuñ ko jàppee buñ ne laa terroriste la war nga koo gëm waaye ay la yéwén loola ñu waxoon lépp dara du ci dëkk voilà fii damay wax ne démb rek maa ngi koy wax nit ma ne ko Sénégal ku gëm ne imam terroriste la RFM la ko wax ku gëmul ne imam terroriste la Sidi Lamine la ko wax waaw Sidi moo ñëw fekk ñëpp gëm ne imam ab terroriste la mu ñëw ne leen déedéet tegaat lépp ci taabal ji journaliste yaa ngi fi woon kenn demul démentir ne li ñuy wax ne dañoo fekk ay armes biir këram du dëgg journaliste yi waxaluñ ko de ñoom dañ koo waxal ne ko da ngaa yoroon ay armes li ñu waxoon daa yor ay 8 millions d'euros journaliste yi benn télé deful ay journaliste investigation kenn ku dem ne loolu ñu ko waxal du dëgg amul Sidi Lamine a taxaw neen Sénégalais yi li ñuy waxal imaam Ndaw naan daa yorub xaalis du dëgg yoruti arme yorut dara dañ koo tooñ dem ba Sénégalais yëpp tàmbali di ci ñëw ba dem ba nag mbir mi leer nañ kon nag te biñ génnee kaso kenn demul baale ñu ko àq foofu lañ ko bàyyi mu toog te nag asgor rey asgor du jël fetal jam ko mu daanu dee loolu du rey asgor ndax bu dee day continuer dund waaye rey asgor mooy nga jël tuuma yu bon ne ko tépp ci kawam mu tax ci beram foo ko defee asgor rey nga ko ndax bu continuer dund dee na kon nag ñi nga xam ne dañoo nekkoon fii di ko taxal di ko xas di ko defal ay revue de presse yu ñaaw di ko bind ci seen article yi imam terroriste du demee ba mu leer leen ba état bi bu ko jàppoon wax ne dañ koo tooñ ñu waroon nañu bind benn article jéggalu ko
wala sax ñu profité ci deewam gii ñu jégglu ko waaye ñoom ñëpp ñu ngi ne xiim te koo ci wax fii ne wax ji ma wax tudd RFM dong boo moytu waa RFM naa lu tax mu ñuy tudd lu tax muy wax nangam ci suñu kaw te buñ bëggee wax ci nit ñi nag li ñuy wax moom day woyof toy wax nag lu mu diis ci sa kaw ndegam buñ la tuddee di la wax lu naqarit day diis da nga xam ne booy wax nit ñi lu naqarit noonu la diise nan waxtaane waa réew mi te bàyyi tuumaalante bi as gor kenn du ko taqal loolu benn la li ci des mooy président Macky Sall gis naa ko mu jaale Gorbatchev ca Russie. Gorbatchev waaw. def ay tweet fu ne. dem France dem ca Charlie Hebdo. waaw. lépp def na ko fi. Imaam gaañu na defut tweet. waa APR gouverneur préfet Kaolack kenn tegu fa tànkam. dama jàpp ne nag bu dee benn yoon. waaw état Sénégal reconnaître na ne ñun de état Sénégal tooñ nañ Imaam Ndao. jàpp naa ne nag tooñ googu rek waroon naa tax. ñu profité ñoom itam ci dee gi. waaw ñu maslaak moom. benn mooy Macky Sall su bindoon tweet xam na ne loolu mooy actualité ci Sénégal. li naqari sénégalais yi keroog ca bis booba mooy faatu imam. réseaux sociaux yeeg koo déglu ñaar ñoo seen ñuy wax ci loolu lañ doon wax. la mobilisé woon ci am mbooloo duñ ay Gambien duñ ay Malien ay sénégalais lañ. kilifa nag bu nekkee cim réew. buñ ne laa yaa jiite réew mi da ngaa war a jiitu nit ñi li nga jiitoo nit ñi nag mooy yaa jiite li nga maanaam jiite gi jiitu lay war a firi. waaye boo yamee nit ñi. kilifa day wax ne ku ma mere ma neexal ko. loolu mooy kilifa. waaye ku ma mere ko kooku du kilifa. sëñ Moussa Ka way na sëñ Touba ne ko ñi ko bëggoon seexal na leen. ñi ko bañoon neexal na leen. ñi xaddi woon ñaaxaat na leen ba ñu jël si ànd xarnu bi njiit noonu lay mel. boo yoree ab parti politique ba ci tariixa lépp loolu mooy politique. mooy ñi la dumóoyu wan la gannaaw noo leen di ñoddee. waaye yonent bi sax boo ko masaan dumóoyu tey xam ne liggéey bi ci yow la nekk kon. mu tàmbali di la nooyal ba nga ñëw. waaye kaay ma mere nga ku ma mere la ku ma xas ma xas la ku ma bàyyi ma bàyyi la loolu du dox yi nu njiit lay jiitu te jiitu nag mooy da ngaa war a wuuteeg nit ñi. léegi nag imaam bu demee ba yow bu fekkee yaayi Khalifa Sall gaañu na fi nga mën a jóg dem. jaale ji ko yaayi Khalifa Sall mooy yaayi Khalifa Sall de. waaye gën te doon imaam ci ab sénégalais gënu koo doon kilifa ci dëkk bi. kon nag waroon naa mën a bind tuuti bu ko bindoon waa APR yi danañ mën a bind jaale. APR Kaolack ñoom mun Njaay Rahmaan ñoom ñu def seenu délégation dem ca denc ba. suñu yeggee yi gis nga waxi sew yi ñu fiy wax yëpp bañ naan jël seen kër yi mag yëpp. suñu yeggoon ànd ca denc ba. joxe seenum njaal buñ paree yu bari fii Sénégal la lu bari xaju fi. Ousmane Sonko ak Mimi Touré li ñuy kalaasante lépp bi fi Mimi faatulee Ousmane daa dem ba këram jaale ji. loolu mooy Sénégal mais nit faatu sénégalais yëpp di ko métti lu ngeen na tekk mel ni kooku dëkkut ci réew mi di ko jéem a ignoré. loolu amul solo rawatina nag bu doon ko intelligent man Macky Sall dama koy wax ne. xanaa damaa yaakaar ne ñemewul la nekk nit koo xam ne day jëf këru tàggoo. waaw parce que lim nommé ci conseil bari na. kon mi ngi laaj ay conseil waaye maa ngi koy wax ne ko ñi muy jël conseil ci ñaari at yii. na leen faji baa mu dàq leen. na leen faji baa mu dàq leen. parce que liñ koy def loo ay affaire u jàgg rek lañ koy def loo. affaire mooy dañoo gërëyee ba ëpp quoi. affaire u gërëyee. affaire u jënki dañoo jënki daal gërëyee rek lañ koy def loo. parce que yow tey. bi imam feebaree. yàlla dogal na soxna Mariam Faye yëg na ko. waaw doon ci bëgg a def lu baax. coow la amoon ca mbirum kaso yaat mooy conflit yi amoon rek. dem di topp ba nar ba yàq jëf ju baax jooju soxna si naroon a def. kon président dafa waroon ne ñii de kon am na luñ ma jàppal. ndax nit bu demee ba feebar. waaw sama soxna ñëw bëgg leen a dimbali ñu ne doo ñu dimbali rek kon am na luñ ma jàppal. kon nag bu lii amee kon xaaral ma profité ci wane ne man de jàppaluma leen dara. su ko defee ñoom duñ ma jàppal dara. waaye bu loola amee nga continuer def nii nga def. loolu day continuer coow. te du ko defar. dëgg la voilà yooyu ñi ciy wax nag naan hôpital baa ko def nangam ak loolu lépp moom wax dëgg yàlla. jërul di wax ndax loolu amul. nañ am confiance bu baax a baax ci suñu état. état nag mooy sapeur pompier yi. mooy police mooy. hôpital yi loolooy état. bokkut ak Macky Sall bokkut ak yooyu def dara. fii Sénégal ku fiy feebar ñi lay pikir ngay dee ak yooyu loolu yëgguñu foofu daal. ay médecins lañ yor yoo xam ne seen liggéey la ñuy def. nañ am confiance ci état. te yenn wax yu bëree bëri. nañ ko génne ci suñu diggante. ay politique àggul foofu daal. d'accord jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis macha allah wax. di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi aimé jataay bi di partager di abonné ak di commenter. macha allah jaajëf.